دعني ومدح المصطفى حبيبي رافز الوفا المنتمي للشرفاء فيا له من طاهري. دعني ومدح المصطفى حبيبي رافز الوفا المنتمي للشرفاء فيا له من طاهري. جنن دعني ومدح المصطفى حبيبي رافز الوفا المنتمي للشرفاء فيا له من طاهري. دعني ومدح المصطفى حبيبي رافز الوفا المنتمي للشرفاء فيا له من طاهري. néna ndax ñoom yéena nga fele waay ñoo ngi fi lepp dayar néna lepp nak ngeen japp ni dayar néna mom limi wax tousuf ndekul dakar néna bëggatul sax dekk dakar dayar rek la bëgg def kep nak néna kétam yépp néna ben nekk ci luddul dayar rek néna da fay wax ni mom kaw kaw la du dekkul dakar néna bañ nako ba sax néna ciéré dong lay dundé mom lay réré mom lay ndéké néna mom daya la dekk daya la bok néna daya ñoy ay bokam néna lepp lu mu am ci lu baax nak daya la ko bëgg yow néna ndax lu mu am daya la ko jël néna kan nak mom daya rek la gëm néna kon alhamdullilah rabbil alamin néna yalla mu ngi ni dimbali néna ba and bi mu ngi continuer toujours néna yalla nañu ci yalla ray néna dara dara bu mu tekkale bokk bi néna bu ko serigne tekkale néna bu ko xari tekkale néna ta kenn waru ko tekkale néna ndax ak bokk ci diine la bokk néna bépp tariixa bu saxalul ak bokk néna loolu nekkul tariixa néna ta jokk sa bokk ci tariixa bi la bokk néna bépp nit boo xam yaa ngi dog sa bokk amuloo tariixa amuloo diine néna ku la ko mën a waxe néna daf lay nax du ko wane ci alquran mukk néna kon yéen na ngeen fokk seenu bokk néna Seydi Haji Malick dafa wax ni wa min suruti tariqati néna adamu wuquui al muqata'ati baynaka wa bayna jamihi khalq wa la siyama ikhwanuka fi tariqati néna loolu la borom tariixa bi wax néna boo demee ci rima néna bind na ko néna Seydi Haji Malick way na ko néna kon nag nan fexe ba sàmm sunu diine sàmm sunu tariixa waaye nag yooyu yépp néna bokk gi moo ko jiitu néna lépp nag tariixa bi wax na ko diine ji wax na ko néna ku ko weddi néna waxuloo dëgg ak ku mën a doon ak ku mën a doon ak lu mën a woote bu ci dog bokk bokkee néna waxul dëgg néena te fii muy toog di ko wax nag néena ñoo di sëriñam néena te lii mu wax nag ragalul ñu dégg ko néena te wax na ko seen kanam ba tàng kon nag na ngeen fonk seenu bopp bañ a teqalikoo néena aljamaatu rahmatun walfirqatu azabun. néena moom de ma ngi seedeloo yàlla ni néena ma ngi feddli ak mbokkam ak yéen te ma ngi koy feddli néena lu mu ci dégg ci nit su ci mënee lu baax dina ko def su ko mënul néena ma jàpp làmmañam
néna ñun ñepp itam ñu xam ni Aline Diop lañu bok la fa nek yépp it néna Aline Diop kessé ko fa def néna kanen bokku ci néna lu fa way amit boko jiñé kanen néna du dëgg Aline Diopa tax néna Seydi Hadji Malik mi nga xam ni borom téré néna amul morom ci Sénégal mom ci bopam néna mom ci bopam mujur néna ñi mujur ñoni Seydi Hadji Malik néna néna ñi mu fekk Sénégal néna ñi magi tarixa néna Aline Diop mo ci upp martaba ci Yalla néna kon nak néna yeen day am ngeen wéru way bu mat wéru way néna kon lu ngeen mëna am boole leen ko ci néna lu mu genn bokku leen ci néna ku mu neex nak nga boole sa bop fu la neex waye bo ci boole wul Aline Diop néna dula jariñ dara néna su la nexé nak ngani ma yalla ndax firawna wax nak waye ba alku joté néna kenn jëk ko alku néna kon nit day fonk ay bokkam néna fonk sa bok fonk sa bop dongu la néna ku fonk sa bok fonk ko say bok néna fonk lo dara ak lo meuna woté nak néna ak lo meuna woté néna du deug ndax ñaar yoyu néna yalla moko wax yenen ci bi wax ko néna ki ñu topit wax néna kon yow bo né du deug néna yow momu ya nekkul ci deug néna seen mam nak dafa waxon alquran la santane liggey néna rik way lu ci way mana def néna na jëkke alquran néna xalé yitam néna ñepp nañ jang néna feek ma ngi dund néna luy fay lañuy jang néna moko war néna ta yalla donga tax nak ak liggéeyal Aline Diop way juroom kep nak néna lu mu fa defit néna woté wul pour mom ko néna daf ko gi def ngir Aline Diop ak lepp lo xamné Aline Diop jaboté na néna kon nak ma ngi len di ñaan néna ko léré gi néna nanu ko sam néna pour baña togn kenn néna ta ku len togn bal len néna baña xass kenn ta ku la xass bayiko ak yalla ndax bo xasse sa mbokum julit bulako balul neena yalla dulako bal mukk tarexa bi dulako bal mukk neena fek balu woko bamu bal la neena yalla dula dugal aljana mukk neena tarexa bi ngeneel yiñ ci wax yeb neena moy top sunna ak def li yalla wax ak baña togn néna sa amati jaan yonent bi daf ko wax ni néna sama digël yeen jaaxalum seen digënté yeen moma jaaxal néna yonent bi kérok bamuy bëgg genn aduna néna dafa dajalé sahaba yépp ni len dama bëgg kuma ci amé ak nan mako wax ma faylo yene ku ci amé ak moromam néna nga fexé ba dello ko ndax yawmal khiyam amul khalis amul dinar amul deureum ay tiyaba fa ne ak bakkar néna yoronte bi wax ko ba mi ñett yoon néna kenn waxul dara muni buma kenn rus ben way niko man de amel nga ma bon
yonentibi ne ko man de duma gimlo julit duma ko fenlo itam waye bëggon na nak nga wax ma lu mu démé lu bor bi démé néna xana lolu ku ne sañ nak néna waji ni ko lu musa julli ba nop tok ci buntu jakkaji Ben, dox ko borom mu def ci posam neena kon kan mo fi upp daraja yonenti neena ana kan mo upp sañ sañ yonenti bi ci yalla ñepp ñepp ñangi ci suufu yonenti neena bepp julit bo xamni yonenti bi gënalu la sa bop gënal la sa nday gënal la sa bay yalla nungu wul sa ngam yalla bebon ngay seri bebon ñu ni wali yu nga bebon ñu ni yonenti nga bebon ñu ni damel nga feeg yonenti bi gënalu la sa nday gënal la sa bay neena do julit neena bi yonenti bi waxe lol sayyidina omar niko neena muniko kon de yama gënal muniko ak sa bop kon neena ko fi wote ben martaba neena kon ko fi wote ben martaba wala ben maqam boy tollole yonenti bi wala nga diko yekati ba mu gëna kawé yonenti bi néna do julit néna ta kenn dula jitu safar néna kon nan xamé yonenti bi xamé sunu nday ak sunu bayyi néna lu fi nit reey reey daraja def nga lu noné ci sa kaw yaay neena def nga nolo lu ci sa kaw yaay ta cheikhlu ko bañuko nangunako te bëgg na nga dund neena lo tax ben way bam ne man day fayna sama nday ak sama bay neena ñu ni ko loko defal mu ne dafa paralyser lamuy def yépp ma koy raxas ma koy fom muniko fayo ko de ndax li ngay titero defal nan la te yow mi neena ci sen kaw nga ko daan def bo sañon tay ñu joge fi nga nopul neena du kilamay werd rek neena kila jox werd bi neena samonté ak ormal kessé waye amé loko lanen té mom mi koy wax neena serigne babakar moko jox werd 52 té fekk waye juroom jox nako werd ba paré ndax ku mu jur rek jox na la werd neena sour bi mu lay ngenté ci la lay jox werd neena kon li muy wax daf ko wax ngir yalla kesse wut ci ngeureum wut ci talibé ndax talibé dong la fi waye nak ñun ñoo bokk lepp neena bokk gi nak mom wax deug yalla budé ci aline job neena wax deug nak ken magatu ko fi tam ak li muy wax nak neena ñuko jitu lol lan wax neena kon nak lolou yalla def nako ba nopp kon ñun ñepp yalla na yalla sutural neena nan fonka tariixa bi neena tariixa ak soxna ñoyam neena ken du ko naddal ñi ni ni neena lu ci way xarito nit neena du naddal ka suñu soxna kon nak sun tariixa bi neena nanguul boole ko ak benn tariixa ak diko wéccé ak benn tariixa
ak fa tabarak allah yenen ya ca dess neena li l'islam sedd ci bokku ku ko def te geureumul boko joxe tarikhay du la geureum textura bi ñum koy wax neena ku ko meuna wax du deug neena ta du deug itam neena ku ko gëm itam neena do julit neena ndax yalla yemalé wulé neena li yalla yemalé lepp waxna ko neena ci suratul ahzab mu nek juroom ñet yef wala juroom ñent yef neena mu nek juroom ñet yef wala juroom ñent yef muni muslimina muslimate mu'minina mu'minate khanitina khanitate nono yoy yep non la ko yalla top wax neena yoy goor ak jigen ño ci yam amana goor ñaar jigen ben ak goor goor ak rolu goor jitu goor jitu jigen digen tegu ci neena kula wax ni ñoyam neena waxul deug ak ko meena don nak neena da ngeen bal ko ak ngeen talal mu ñaan neena yalla ñu yalla dimbali ñun ñepp na fa taaju yepp neena ñu gëna fonka tariixa bi neena di werde ak di wasifa neena kep ko xamni do julli mbolo neena yalla di la natto fukki yef ak juroom kon nak neena ñun ñi nga xamni dekk na nok ak ay jakka julli jot noddu jot ñu wotel yalla nga lank teud sa keur te amo ngaan te amo ngaan yonent bi neena yalla dina la natto fukki musiba ak juroom neena yo xamni do ci muccu muccu ba ca jekk nak boy de neena maru metti ngay de waal noona bul la joxon ndox yu ci aduna yeb kep ko xamni do julli ci mbolo bis boy de maru metti ngay de waal neena kep ko xamni do julli mbolo xana sa ngay julle te amo ngal molem ñaanu julit neena do ci bok kep ku dul julli mbolo neena kep ku dul julli mbolo amulo ngant te amulo ngant boy de do de neena do de mukk jam ci jam sa bammel itam dina xat lol dina la dem lol neena ta ay musiba rek ñola fay fek neena kon nak nang fokk julli ci mbolo buñu amé mbolo nang dem ci mbolo suñu ko amul nak wala febar nga waye febar bo xamni teewula doxi say soxol teewula dem to yaangi jale neena ku de nga jale def ku ngeen tam nga dem waye jakk ci sawet ken du la fa gis neena lolu nafiq doomula neena da ngeen par ko neena say ablaye mi iliman di nak ci la ko jita.